dal leen ak jàmm coowal Messi ba léegi naka pënd ba wureegul ubbil yéenekaay bi di l'Observateur yéenekaay bi ne mbir yaa ngay gën a waaxu naka di gën a bëri ay wax waaye naka ba saa si tembe amul benn action judiciaire naka ba ca amagum maanaam daal yoon la mu ca war a def defagul ko yéenekaay bi ne xibaar yi naka xibaar yi ñu jibale woon naka ne procureur naka soob na ci ay loxom loolee amul kon naka yoon ana lan rek lay xaar rek ngir def ca la mu war a def ñu xaaral leneen ba tey ci biir l'Observateur Miss Kaolack bi mooy addu la mu wax waa l'Observateur rek mooy relation ak benn ministre ba mu jëlee ca ëmb waaye naka moom Missu Kaolack bi nee na daal moom kenn violé ko maanaam moo ko doon joxe gratuitement libération ne gratuitement la ñuy amalee mafia Miss Sénégal lu ci am moo yéeme ndax saa bu ñu waxee rek mbirum Miss Sénégal jàpp leen ne wàllum agression sexuelle bari na ci am na sax bu ci amoon ci benn hôtel loolee doyagul de ñu ne Aminata Badiane naka xeex na fi ak benn Miss Kaolack seen Miss ba naka la ñu tef ëmbal te sax naka ci membre comité d'organisation yi am na ko ci démissionné woon yéenekaay bi ne naka li am ci mbirum Miss Sénégal naka ñu bari Miss nañu ko ci ñoom la dépêche ak xirtoo ko waa Jamra Mame Mactar Gueye ak ñooñam naka ñoom procureur direct la ñuy sàkku ngir mu àddu ci mbir mi ak waa brigade des mœurs Vox Populi ci di lalu ci Miss Sénégal naka ak waa club la di si ñoom naka kafuñu reetaanuñ ci ndax si jamono ji am nañu tolloo ko 50,000 signatures ci pétition ba ñu lancé ngir rek ñu fàqat waa comité d'organisation ci jamono joojee moom waa CFAO rocceeku nañ ci ba set wecc yëf ya naka neexatul ci waa comité d'organisation ndax ba mu amee ak léegi askanu Sénégal ñoo leen sëqatal mayuñ leen dara moo tax Aminata Badiane ak ñooñam naka ñoo ngay jégalu ci kàddu yi nga xamante ni yëkkati nañ ko yéenekaay bi naka mbir mi naka dayo ba mu am ak na ci coow li bare naka moo tax seeni partenaire naka rocceeku ci ba set wecc ndax ñoom itam nee nañu duñu fekkee fa ñuy toroxalee doomu aadama enquête yéenekaay enquête na boo gis naka lee xóor yi am ci show bi waaye naka la mu xamle rek moo di yëf yi bari na xaalis bari waaye boo xamante ni léeg-léeg xale yu jigéen ñi duñu mën a bañ yéenekaay bi ne Aminata Badiane naka nee na coow naka deltu ginnaaw ndax nee na daa juum nañu ko baal waaye waa Jamra moom bàyyee guñu procureur la ñuy sàkku rek mu def ci mbir mi Pastef dëgg la ànd ak niki démb moom xalif bu Medina Baye Niass naka way politique la doon waxal niki démb ci Les Échos quotidien nee na leen nag ngeen ñaax ndaw ñi moo gën foofu ngeen leen di xeexloo ci mbedd mi niki démb naka kañ na fa Macky Sall naka tey sàkku ci ndaw ñi ñu am reconnaissance ci Macky Sall président de la République Macky Sall ak njëkku gerte gi daal mu dal dee xaati mu yem ci juróom fukki dërëm ci kilogramme bi waaye naka boo moytul ab réeroo dina ci am ndax ci jamono ji producteur ak opérateur yi ci jamono ji nag ñoo ngi ci ab xiini mii ni bu rëy rëy ministre bi ci boppam ne prix bi moom juróom fukki dërëm la kilogramme gerte gi waaye naka kum neex mun ngaa jaaye bo ñaar téeméeri dërëm waaye naka jàppale naka juróom fukki moom kenn du ko wàññi loolee moom bu yeboo nay leer Walfadjri quotidien ak xibaar ba mu daal dee jot naka daal di koy fësal xamle naka ci wàllum enseignement supérieur université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru ak université Gaston Berger bu Saint-Louis naka bokkuñu ci fanweeri université yi nga xamante ni tànnu nañ leen ci Afrique te ñu gën a xarañ nga ni ma lan ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg